salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners fii anglais lañ fiy jàng di ko traduire ci wolof donc balaa ñuy commencer bu leen fàtte abonné bu dee dafa goo leen ko bu leen fàtte aussi aimer vidéo bi bu dee neex na leen bu leen fàtte partager ngir ñëpp jot ci donc tey suñu leçon mu ngi jëm ci affaire yére habillement yére lu am solo la parce que dina déterminer ni nga mel bu dee da nga solo mun nañ ne da nga gorgeous da nga rafet ugly da nga ñaaw attractive mooy da nga rafet lool donc yooyu yëpp ay apparence la yoo xamante ne yére bi moo koy déterminer. am na aussi funny am na nooy solo da ngay funny maanaam da ngay reetaanlu. cute mooy xale bu xamante ne dafa solo ba rafet. handsome aussi rafet beautiful mooy rafet pretty yooyu yëpp ci xeetu taar la. am na aussi elegant donc munoo wax yére tamit te waxoo accessoire maanaam yére yi lu muy àndal lu am solo la. donc am na aussi yére pour góor men's clothing am na aussi yére pour jigéen la ñuy wax women's clothing am na aussi yére pour sedd winter clothing am na aussi yére pour sama tàngoor ok mooy summer clothing donc dañu commencé rek ci yére góor bu ci kaw ba ci suuf ci kab bi ba ci taal dàll yi ñu commencé donc par men's clothing nag dañ koy commencé rek ci blazer mooy costume ak aussi am na suit genre costume la ba tey donc am na aussi lu ñuy wax cargo pants pantalon comme bi ngeen gis noonu cargo pants am na aussi lu ñuy wax cardigan mooy genre yére bi ngeen di gis noonu. bathrobe mooy peignoir yére bi ngay sol sa biir néeg boo sangoo ak yooyu. jacket mooy genre jacket mooy yére pour sedd. donc gloves mooy ay gants gloves. flip flops ay carax ay dallu carax. shorts mooy culotte. sunglasses mooy ay lunettes pour naaj lunette soleil. cap mooy cap. winter coat mooy jacket pour temps sedd. earmuffs mooy li ngay def say nopp yi pour protéger ko. earmuffs li ci beneen bi ci topp mooy sweaters genre pull la ak beanies mooy laafa bu ñuy sol temps sedd. am na aussi shirt mooy chemise tie mooy cravate. am na aussi business shoes mooy dàllu officier dàll yi ngay sol pour booy liggéey. am na aussi ay lu ñuy wax sport shoes dàllu sport mooy dàllu bata li ñuy wax communément dàllu bata. am na aussi bow tie mooy nœud de papillon bow tie xeetu cravate la. am na aussi t-shirt mooy donc short culotte donc sweater. am na aussi sleeveless shirt mooy chemise yére boo xamante ne amul manche. hawaiian shirt mooy yére boo xamante ne am na aussi jumper trench coat mooy genre donc kadi ina waɗi kadi biyete veste boo xamante ne dañ koy sol. am na veste ko aussi polo sakkate shirt costume ko mooy veste comme bi ngeen di gis ina waɗi noonu. kadi t-shirt am na aussi lu ñuy wax singlet tong mooy comme genre bi basketteurs yi di sol. ko sakkatama am na aussi bu ñuy wax shorts. ina waɗi kadi scarf mooy kono kaalani mooy scarf kilote. head scarf kilote woni sweater. head scarf woni musor ba léegi genre pull scarf la noon woni ñuy sol. kaala am na aussi donc lu ñuy donc wax sen hoodie gummi oɗon pewni mooy comci rewɓe yére ko bu ànd ak fewte comci capuchon rewɓe pour sedd. comci rewɓe ina am waɗi na ko aussi wiyete jumper skirt skirt woni jupe jumper. skirt am na aussi lu skirt ñuy wax jupe veste. donc veste nag dañ ina koy waɗi kadi ko boole wiyete ak kadi sneakers costume ko ak aussi genre paɗe t-shirt ɓay ko maanaam wiyete t-shirt. sneakers am na aussi eyyi lu so ñuy ɗum wax ɓenni kadi tong enen jogui kadi ko wiyete tong kadi mooy jiitalukaay liggéey cheese dress am woni na robbe mo aussi jeyatan scarf mooy cheese kaala. dress scarf kadi ne waɗi mooy kadi kaala, dress head pant scarf woni mooy pantalon tan mooy taw ko musóor baɗɗo seeɗa seeɗa
li ñuy wax di voilà léegi nag short dañuy continuer di jëm do ci yére jigéen. Yére jigéen yi nag lu ci gën a am solo mooy skirt mooy jupe donc bu ci topp mooy sneakers mooy dallu genre dàll yooyu ngay gis mooy sneakers. am na beneen tamit bu ñuy wax cheese dress mooy xeetu robe boobu noonu bi affiché wu mooy cheese mooy dress. am na aussi dress pant mooy pantalon bu xaw a serré dress pant. am na aussi short bi jigéen ñi di sol genre short la mais pour jigéen la bi pas. am na aussi uniforme mooy uniforme xamante ne day ànd ak yéreem. am bras mooy soutien-gorge mooy bras. long coat mooy manton boo xamante ne loxo yi day gudd ak moom ci boppam mu gudd. am na aussi swimsuit mooy genre moyen de bain bu ñuy sol pour sangu géej wala plage. am na gym clothes mooy yére bi ngay sol pour def sport ke gymnastique. long sleeve top boobu mooy chemise boo xamante ne day gudd. am na aussi wedding dress mooy yére robe de mariée. am na dress mooy robe. am na aussi lu ñuy wax straw hat chapeau. donc am na aussi tank top mooy jiitalukaay jigéen ñi loolu yëpp ak mittens tamit c'est la même chose. am na aussi socks lu ñuy wax socks mooy kawas. am na aussi flip flops mooy ay caraxu jigéen. am na aussi caraxu góor donc flip flops saa yu ko déggee rek mooy carax. am na aussi ay boots mooy dàllu bot ay boots. am na aussi handbag accessoire la mooy sac à main pour jigéen. am na aussi high heels mooy dàll yu kawe mooy talon dàll yu gudd ay talon. am na aussi dress pant genre pantalon la bu xaw a serré. am na aussi li ñuy wax trench coat mooy genre robe la mais day xaw a gàtt. donc mbokk yi tey lii lañ leen andi loon lu jëm ci clothes maanaam yére góor yére jigéen yére temps sedd wala yére temps tàngoor. donc bu dee am na yeneen yére yoo xamante ne tudd ñu leen ci vidéo bi bu leen ko fàtte andi ci commentaire yi. bu leen fàtte aussi abonné bu dee defagoo leen ko te ngeen bañ a fàtte aussi aimer vidéo bi bu dee neex na leen bu dee jàng ngeen ci wala ngeen partager ko pour yaatal géew gi pour nit ñi gën cee jot incha allah dig daj beneen yoon.